الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi yéen ñi nga xamante ne ni yéen ñu topp ci 2000 TV ñu amoon ay leer rek yu ñu bëggoon def ci képp koo xamante ni dafa am ay bor ci weeru koor ndax ñu am bor ci weeru koor ñett lañ. kenn ki nga xamante ne am na bor fay ko bu weeru koor génnee ak ki nga xamante ne dafa am bor fay ko dinaan suba wala ginnaaw suba ba weeru koor ñëwaat fekk ko ay borom ak koo xamante ne nii dafa amee bor te mënu ko fay incha allah ñett kii yooyu bu ci nekk dinañu wax lan mooy atteem ndax borom bi subhanahu wa taala dafa warlul ci képp koo xamante ne nii da nga dog ci weeru koor na nga ko fay ndax dane fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar képp koo xamante ne da nga feebaroon ci weeru koor wala nga nekkoon ci ab tukki na nga ko fay ci yeneen jour moo tax ku ci njëkk mooy koo xamante ne nii dafa war a fay ba pare mun na fay ba pare mu fay kooku def na loo xamante ne nii lu baax la comme ni ko borom bi subhanahu wa taala santaane ci xadis ummul muminina Aïcha radiyallahu anha comme xadis bi nga xamante ni suñu yaay Aïcha wax na ci ne kaana yakunu alayya sawmu min ramadan fama astatiu an aqdiyahu illa fi shaaban mu ne doon naa amee ay bor ci weeru koor duma ko mën a fay lu dul ci weeru shaaban mooy weer bi ñu nekk te mooy weeru baraxlu bi kon képp koo xamante ne ni fayagoo woon say weeru koor ba heure bii nii na nga njëkkalante na nga gaawantu fay ko keneen ki mooy koo xamante ne nii dafa war a fay ba pare mën na fay mais mu sàggan gàttanlu ba weeru koor ñëwaat fekk ko mu amee ay bor kooku ñaar moo ko war bu ci njëkk mooy dina fay su weer bi deewee su weeru koor jeexee dafa war a fay lu mu amee woon ci ay weeru koor ba pare dafa war a def kafaara bi mooy luy setal bàkkaar nga xamante ne gàttanu la mooy mënoon na fay yor ab borom ba weeru koor ñëwaat fekkaat ko te fayu ko te kafaara bi lu muy def mooy chaque jour day leel ab ñam chaque jour su wooree ba pare su dogee dafay leel ab ñam ndax jëlee nañ ci Abi Hurayra muy wax ne in insanun marida fi ramadan summa saxa falam yaqdihi xatta adrakahu shahru ramadan axar falyasum alladi xadas summa yaqdil axar wa yutcimu maa kulli yawmin miskinan mu ne képp koo xamante ne nii da nga feebaroon ci weeru koor amee ci bor ba pare nga yàlla may la nga wér mun a woor te fayoo ko ba beneen weeru koor ñëw dugg si mu ne na nga fay li nga xamante ne nii yoroon nga ko wala na nga woor weeru koor bi nga xamante ne ni moom moo teew ba pare soo paree nga fay li nga xamante ne moom nga amee woon bor si weeru koor bee weesu ba pare chaque jour ngay leele li nga xamante ni mooy benn miskin mun nañ ko tollale nag ci 1000 francs loo xamante ne ni soo ko joxee nit ki dina ci mën a lekk bu baax naan ci ba màndi keneen ki mooy koo xamante ne ni dafa ami bor te mënul fay ngir ab feebar boo xam ne dal na ko te feebar bi wirut te feebar boobu mënul ànd ak koor wala mu nekk ci ab tukki boo xamante ne nii dafa nekk tukki boo xam ne dafa continuer kii nii fa hadi al xaal la yalzamu al qada fi shaaban mu ne kii nii fay waru ko ndax nekk na koo xam ne mënatul woor te yàlla mi nga xamante ne ni moo ko mën loo woon moo ko gàntul kooku day topp rek atte bu yàlla di wax ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaaha yàlla sasut bakkan lu dul loo xamante ne nii mën na ko kon lii ni nekk koo xamante ne nii encore feebar bu dul wér dal na ko wala mu mage mooy ko ñeenteel ki koo xamante ne dem na ba tële lu ko tëloo mooy feebar boo xamante ne mënatul woor wala mage na yegg na foo xamante ne mënatul woor kii nii fa innahu yasqutu alayhi alqada walkafaara ñaar yëpp da koy teggeeku fay ak kafaara da koy teggeeku mais nag dañoo sopp
chaque jour muy jote boppam muy jote kooram ci leel ab miskin comme ni ko yàlla waxee wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskin mu nekk loo xamante ne ni Ibn Abbas bu ngi koy firi dafa ne lii daal ñu yàlla di waxal fii nii mooy koo xamante ne ni ab góor bu màgget la wala ab jigéen bu mage boo xamante ne ni mënatuñ woor ñoom ñaar kon chaque jour dañuy defar ndogu jox ko ay miskin ñu dogu ci loo xamante ne dina mën a suur benn nit di tëjee loolu rek ne nañ xër ci xam li nga xamante ne mooy suñu atte yu jëm ci weeru koor te ñu fay lépp loo xamante ne dañ ko amee ci weeru koor te ñu jàngal suñu doomi góor yi ak doomi jigéen yi li nga xamante ne mooy woor ñu man ko mokko ci ba nga xamante ne suñ demee ba nekk ay mukallaf def ko dina leen yomb di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne moo yor lépp yàlla na yàlla def ñu nekk ay jaamam te yàlla nangul ñu te nangul leen te yërëm ñu ndax mooy ku gën a mën a yërëme ci kuy yërëme wa salli allahumma wa sallim ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh